94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Ablaye Mbaye Pekh chaque jour saa su nekk rek voilà dañuy wax ni maanaam ñii communication zéro bu ñu toogee dañuy xotteeku rek voilà wax na nag ba wax lu ëpp sama doom du ma ko may géer loolu mooy waxe lan loolu est-ce que wax la moo tax sénégalais yi gis nga ñii liñ bëgg a wax du lii xam nga rek chaque jour ñu ngi doon xool nu ñu jéem a buruxloo mais nit ñi 72 heures yeeg ya ci aju patriotes yi duñ leen ko may parce que ñun ak yéen la woon fii voilà bi ngeen ñi attaqué wala biñ ñi attaqué ngeen nekk fii ne voilà faalewul leen sénégalais yi faalewul leen jeunesse bi ñu leen di rey di leen torturer di leen damm di wala toj seen bopp yi boobu yéen a ngi fi yéen ñi sénégalais yi dañoo xam ne maanaam seen bopp képp moo tax ngeen nekk ci société bi seen bopp képp bu ngeen noppee am li ngeen bëgg pare ngeen ci lu leen neex ngeen di wax ji ma dégg ñu ne yaa ko wax wala waxoo ko loolu moom yow la concerne ñun moom en tout cas li ñu xam mooy fii moom ñu nekk nii ci jamono bii ñu ne nii instant yi nii la nouvelle génération bii dootuñu bàyyi kenn koo xam ne nii xamul xaala wala kasira ba pare nga ñuy jiite loolu duñ ko def jeex na si fi ne lu leen neex nag man ngeen a wax Ousmane Sonko Diomaye fi mu ne kay ku ñuy jëlati fii da nga denc ci réew te da nga am xam-xam voilà parce que dañoo sonn ci ñi nga xam ne xamuñu dara yàq réew mi voilà di wax rek di jëm fu kenn xamul te di ngeen di wax amul bopp amul genn loolu moom ñun dañ cee maar moo tax noppal leen seen bopp mun leen a wax ba boroxlu dugg ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye boobu noonu ak Ousmane Sonko voilà kon jéem leen a xool média yi nag kenn moomu ko ku am sa média mën ngaa wax lu la neex lu la saf waaye du tax nga bokk de ndax yaakaar naa ne ku xamul dara moom dañu jiite voilà naan ay yow waxagun ñi nekk assemblée nationale pour ñu jëlee leen fa yow nga ñëw ni voilà assemblée nationale yow si ban liste nga war a mën a jaare ba dugg assemblée nationale loolu Sénégalais yi danoon ko seetaan Sénégalais yi am nañ seen i gët ak yëpp ñu xool ba xam naa ne de système bi moom mi ngi deñ moom bu ñeneen duggee ci système bi bëgg a dugg ci système bi ma xam ne kon liñ doon xeex moom échec na voilà classe Ablaye Mbaye Pekh yii nañu dem xooli leneen luñ def mbay maa ngi fi tool yaa ngi fi bu ñu amee xaalis nañ ko def ci mbay mi soqali réew mi dañ bàyyi seen caaxaan yi war ay oto yu neex dugg ci bureau yi fu na nga dugg fa naan diw laa àndal ak ànduma ak diw ak nga yàgg wax loolu te loolu daanaka dara leen ci gisul bu ma bàyyi Ablaye Wade ku ma jum nga war maa daw moo tax nit ñaa ngi lay daw voilà yooyu yëpp wax nga ko fi